gis-gisam ndax moo fi nekkoon di saaga Ousmane Sonko te it ni mu waxee daal dafa mel ne dafa yor lu ñu war a saytu moom Farba. loolu moom du problème diw dafa saaga Ousmane Sonko loolu moom du problème. du problème. waaw Ousmane Sonko buy politique kum neex saaga ko. ah kum neex wax ko lu waaw du doon politique laa wax. saaga waaw. du doon politique ñoo ko seqoon. mais politique du saaga sax. non politique bi fi amoon weesu woon na sax saaga. politique moom bu demee ba rey nit di sa am. mooy seen politique bi yéen. waaw waaw. kon loola moom garaawut saaga woon nga Ousmane Sonko loolu doo si am problème Ousmane Sonko dafa taxaw ni man ku ma am lanteel man ak yow baal naa la ñëpp di ko dégg kon ku saaga woon Ousmane Sonko loolu du problème loolu garaawut Ousmane Sonko nga saaga woon ko amul problème li amoon problème mooy yaag réew mi. Ousmane Sonko dañu réew mi. ku am ak problème réew mi loolu dinañ ko régler mais ku am ak personnel Ousmane Sonko loolu moom yéen ñaar la suñu yoon nekku si leer na foofu. beneen bi moom sëriñ bi ak Farba mi ay waay lañ ñoom ay waay lañ. sëriñ ban waaw suñ Cheikh Abdou Mbacke exclusivité ngay joxe de. ay xarit lañ. kañ la lool mas ngaa dégg seen problème. ñoom ñaar. ci ensemble bi. waaw mais gisuma woon ay seen relation xaw ma ko. non relation kay mënut a weesu ñoom ñëpp ñu nekk bokk ensemble bokk ndey bokk bàyyi di kaf di fa di ree. mais boo nee ay xarit lañu woon dañ mel ni amoon na ay relation yu dëgër. xam nga Farba. dafa doon koo xamante ni daa mat a moytu. Farba. waaw ci naka. ndax tey jii Farba bari na yoo xamante ni président Macky Sall bu ko daan def si loxoom la ko jaarale te day taxaw di ko wax yor ab saagam ensemble indi. saag waaw. saag. te boo ñibbi bu ngeen dee ñibbi dem seen 4x4 yi ku ne yaa ngi yoraat saag bi dugg sa 4x4 te ni nga yore woon sa saag bi ngay dugg si sa 4 bi ngay dugg si ensemble bi ak ni nga ko yoraate du benn te Farba amoon na fa bureau ensemble. waaw. ah te ñoom ñëpp dañ daan dugg bureau moom Farba. waaw. kon nañ ko banoonu. ko am na député yu fa am bureau. waaw ñëpp fa am bureau. ñoom ñëpp. waaw. kon daal dem bureau nangam naa ni fa café waxtaan ak moom bu fekkee am na lu war a ñëw projet de loi Farba dinañ di dajale waxtaan ak ñoom ni projet de loi bi dañ ko war a wote. ku si attends député yi ma gis yëpp am bureau foofu. waaw yëpp. waaw. bokk amut. non comme neex xanaa. mais Farba moom bureau boppam la yoroon. Assane est-ce que information bi. hôtel de député am nañ. non mais ñoom ñëpp am bureau foofu. am nañu bureau ñëpp am nañ bureau de. am nañ bureau ensemble. ah non du assemblée moo ne du assemblée mais hôtel de député. hôtel de député la. maa ne am nañ bureau kay daa la wax. waaw hôtel de mais député assemblée am nañu fa am bureau. assemblée boo ñëwee ma yóbbu la bureau Farba. am nañu am bureau. waaw ñi ne ci bureau bi ñoo ne ci bureau mais dama député yëpp. gisal waaw am na ay journalistes yoo xam nga man samay xarit lañ. waaw. buñ demee foofa dañ naan affaire dafa jeex rek buñ la éviter dañ naan ñëwal sama bureau foofu boo fa doon éviter ab député. danaa la ñëwal sama bureau diggante bi ñuy pause sax mën nga faa def émission am na ñu bëri ñoo xam ne seen i kii yi ñëw tëjji seen bureau dugg def ak yow émission génnaat tëjaat seen bureau duggaat si biir dañ ko faa liggéey noo xam ne ay bureau yu bëree fa ne boo ñëwee nga jël si nga dem si bureau léegi Farba nag ñoom ñu si ëpp xam nañ kan mooy Farba moo tax Farba di ko attaqué wóoru ndax tout moment mën naa génne waxtu day am ay preuve moom Farba. waaw moom Farba. sëriñ bi saag bu lu ci daan nekk mburaake mango. en tout cas daal Farba moom day wax lu leer waaw Farba moom li mu nekkoon leer na nañ te rëgalu si woon waaw li mu nekk leer na te rëgalu. te lu mu bëgg wax da koy wax est-ce que loolu moo tax mu ne gars yi ñu ngi ñëw ci ñoom bu mu yàkkamti. non ñu ngi ñëw si gars yi si ñëpp lañ jëm si. waaw képp koo xamante ni yaa ngi fi woon moom li nga nekkoon bu fekkee ni ñu war a saytu la sa digganteeg réew mi danañ ko saytu waaye li mu wax du diggante Farba ak réew mi Farba defut dara réew mi si li mu wax Sonko la waxoon dara te waxoon dara Sonko nag loolu doonutoon bàkkaar ci réew mi. waaw mais dossier Adji Sarr wax na ci. waaw bu ko neexee wax ci kay ku si bañ a wax dossier Adji Sarr ñun ñëpp a ci wax ñun ñi si wax ñëpp a si wax. non du wax kese kay Assane. xam nga ñëpp a si wax comme neexoon parloo ci loolu moom. du yow mii wax nga ci mais mosoo cee jël position. mais bu ma neexoon da waroon joxe sa xalaat ma ne li ma si wax lépp Sonko bi mu génnee li mu njëkk a wax leer na li ma nit wax wala ñu teg ko sama kaw baal naa leen ko kon mbiri Adji Sarr ak mbiri ay ki saaga woon na Sonko kii te mën na ko dem. non xam nga fii bu ñu ñëwee am dossier Ousmane Sonko fi may waxee Assane yaa gën a tey li may wax. waxuma rek ku ci doon joxe xalaatam mais ay taqeeg laale rek laay wax. Farba lu mu si taqe woon laale si loolu lépp béy wéy na mbuus saa si fi ni jullit. non néew ma taqe na ci laa dama ne. waaw dossier Adji Sarr bi yàgg na cee wax waxin woo xam dafa mel ni ku doon joxe assurance ci li muy wax. waaw bu ko neexee kay loolu ku ko aaye woon mais loolu yoon mënu ko see def dara mbir mu ñëw da ngay taxaw affaire nabu bii da ngay gis ko taxaw jël position bi wax te dara wóoru ko dañoo ñeme yàlla rek. waaw. wóor na yàlla ñeme yàlla doo nga leen jàpp. affaire Sénégal moom moo doon dëkk boo xam ne lu ñëw da ngay gis ku jël position taxaw nga yaakaar ne si lim joggi dëgër na te lim joggi ab banu kese la bu rattax ba nag. muy tarxis di dem yoonam. d'accord mais sëriñ bi nag livre bi moom. livre bi waaw ci laa war na ma ko jox ma xool ko ba xam. yow bu fekkee am na ñu si war a ràmb ndax livre bi xam naa am na ñu si war a dugalaale de. waaw livre bi ñuy jaxasoo nag Macky Sall. sëriñ bi kay xam naa bu paree est-ce que livre bi pare da ngay xaar ba mu pare. am na ñu sant moom. am nañu.
maanaam daal livre bi daal moom ñu ko saytu. non pare génnagul de. génn ma ni génnoon na de. na ma woo ma wax ko si sama xalaat pour ñu bindaal. nga am loo ci dugal. waaw pour ñu dugalaale ko ndax livre dafa am ñu ñoo xam ne yaakaar na ni ñoom waruñu see mën a bokk te dañ see war a bokk. ci biir livre. waaw ndax it réew mi fi mu tolloon ñi ngi ci woon. d'accord ñu ngi àndoon ak ñu réew mi doon dox ci réew mi bu fekkee tolluwaayu réew mi ñaawteef yi la siy def na si dugal ñu baree na ma woo ma wax ko ñu ngi si war a dugal ñëpp ñu dugal leen ci si ñaawteef yi nga xamante ne am na réew bi nag dafa war a def balaa maam wet gu ruus. ak wet gu ñuul ak wet gu weex. loolu la war a def. waaw gu ruus gi mu wax si gu ñuul gi mu wax si gu weex gi mu wax ci li mu fi def si lu baax. d'accord ñetti pàcc la war a doon. nga xam ne livre day tolloo. waaw ñetti pàcc nag ni ko lii nga fi def di ay ñaawteef. d'accord lii nga fi def loo xamante ni yàlla gërëmu ko ñun gërëmuñ ko Sénégal yi gërëmuñ ko lii nga fi def si lu baax. d'accord macha allah tey moom développé nga nii la. waaw waaw. su ma la passé. soo booy développé damay toog ni tekk di la déglu. mais boo dee curux curuxi rek mooy waral may def yi may def. kii mën naa ko jël wala ndox mi. waaw jël. tegal boobu pour décor. Ndiogou.